ndax xalaat yi yemuñu te it ku xamul da ngaa war a laajte gannaaw nag nit ñi dañuy ñàkk xam ba pare dëgg ci loolu di wax lu leen neex leeral day da ci daal di baax leeral nga ne ñetti fan yu weeru koor du dara taxu koo jóg lu dul xam-xam bi nga xamante ne moom la Cheikh Moussa yor di ko joxe te yàlla feeñalal ko ci ñetti fan yu weeru koor loolu la ñuy màggal gannaaw ko képp koo xamante ne gane si nga àdduna bis boobu su dellusee nga màggal ko rawatina ki nga xamante ne li gën ci àdduna ak ay laaxaram moom la yàlla yor su dellusee kon naka lañ ko war a def leeral nga it ne sëriñ bi nga xamante ne moom moo gën ci sëriñ yi muy sëriñ bi lay génnee ci lëndëm dugal la ci leer muy sëriñ bi nga xamante ne dalay fekk ci lu neexul yàlla yóbbu la ci li nga xamante ne mooy li neex yàlla ku ci mel ne Cheikh Moussa ak ñi nga xamante ne ñoo ko toppoon di ay cheikham ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yooyu sëriñ Ousmane dégg nañ bu baax sëriñ Allah Jibi Sey li mu wax ci leeral lan mooy ñetti fan yu weeru koor ñu bëggoon yow te nga sofal ñu ci kàddoom yi baaxewaat ñu ci ñetti fan yu weeru koor boobu nga xamante ne kenn ku nekk am na nu mu koy jàppee waaye dëggi ñetti fan yu weeru koor lan moo ko waral. waaw bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mu mel ni laaj nga laaj bu am solo waaye li ci mbokk mi tontu yi dëgg-dëgg lu am solo la ba mënee su fee waxit lu ëpp solo loolu xanaa wax rek li si Abdou Qadir Jeylaani waxoon def na woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko feeñ na ko ya Abdou Qadir lima laa tatakallam mu ne ko kayfa atakallamu bi fasahatil baadaat yonent bi ne ko ud'u ila rabbika bil hikma daf ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ma feeñ ne ma lu tax yow doo wax ma ne ko man nan laay waxee ci kanam borom xam-xam yi borom diplôme yi borom téere yi borom naxu yi borom luxa yi nan laay waxee ci seen kanam yonent bi ne ko wooteel jëmee ci sa yoonu borom waaye nag ci xikma mu mel ni Cheikh Moussa ak ñetti fanu koor bis la boo xam ne bis bu am solo la te bis gënu koo am solo ndax weer woo jël ñetti fukki fan la arif billaay bu ñuy dox ci yàlla dañ naan almasaahiru salaasa waaye wal matasaahiru waahid ñu ne la al nubuwatu wal wilaayatu wal xilaafatu al islaamu wal imaanu wal ixsaanu moom mu ñëw nag feeñ ci ñetteelu fanu koor ga yëkkati kalimatu laa ilaha illallah kon lu muy tegtale buñ na al nubuwatu yonent bi alayhi salaatu salaam nee na man maay xaatumu nubuwa tëj ko ibbi buntu wilaayatu Sëriñ Tuubaa ñëw tëj ko ki war a ibbi buntu xilaafatu yi ci netteel ba rek la war a mën a taxaw moo tax ba mu ñëwee wootewut ca benn fan ba wootewut ca ñaareel fan ba mu ñëw taxaw ci ñetteelu fan ba ca ñetteelu fan ba la foofu la taxaw woote ndax dafa feeñ ci xilaafatu xaqul xaqaa'iq yëpp julli ci moom xaqul xaqaa'iq xam nga yàlla def ne ci alxuraan inna allaahu huwa rabbukumul xaq yàlla mooy seen borom yonent bi ne li kulli seen xaqiqatun lu nekk rek am na dëgg-dëgg kon xaqul xaqaa'iq bi mooy fi Cheikh Moussa taxaw woote mboolem xaqaa'iq yëpp ñëw taxaw julli ci moom muy ñetteelu fanu koor kon num zahiroo waaye noonu la baatinoo tamit ndax baatin la woote ba maanaam ba pare mu ñëw wax li nga xam ni alaa Jibi Sey wax na ko Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee taxaw di woote def ne la yàlla defaloon yonent bi alayhi salaatu salaam defal na ma ko yonent bi salaatu salaam ba mu taxawee di woote ci yàlla mooy ci suuf yëkkut wooteem yàlla daf ko wax ne fasda bi ma tu'mar wa anrid anil mushrikin wa anrid anil jaahiliin ñaar yëpp ñëw na ci alquran la nga doon wax ci suuf jot na nag pour nga yëkkati ko ci kaw Sëriñ Tuubaa ñëw taxaw di woote moom tamit ba mu yàgg mu ne la yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu salaam ci alquran yàlla rafaatalee na ma wax jooju yàlla moo ma wax ne amara nii rabbi déglu lu baax mu ne amara nii rabbi yàlla moo ma digal an usarriha bi anna ni mulaasun wa himan wa mufsa mu ne fa man araadal xayra fi kiltay daare ni fal yalus biya mu ne yàlla moo ma digal ne man ma xam le ne man Sëriñ Tuubaa ma leeral ne man wéeruwaay laa muccuwaay laa waaye texewaay laa képp ko nam mu yiw ci ñaari kër yi na wéeru ci man mu ne minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi
yoonu murid nag daal di taxaw mu woote liggéeyam ba mu doj fam feeñ mu tëj ko keneen ibbi muy xilaafatu Cheikh Moussa taxaw woote mu ne la yàlla yoroon xayrul aalamina ca Makka xayrul aalamina yor ko xayrul xaddi bi ca Touba yor ma ko fii ci Touba maanaam yor ma ko fii ci Daaru du ma ci taxawlu loolu mooy lan mooy fexe ba màng jaamu yàlla yi yóbbu leen ci sor borom alhimmatu qasdi fihim an asuquhum ila hadrati bari rahim ilahina sama yitte ci jaam ñi nekk lu dut màng leen ñoom ñëpp yóbbu leen ci péeb yàlla bi subhanahu wa taala mun a mbaal gi nga xam ne moom la Serigne Touba yoroon di mbaal ruuxu jaamu yàlla yi xoolal waxut yonente de yàlla teg na ko ci sama loxo la wax mbaal gu Serigne Touba yoroon di mbaal ruuxu jaamu yàlla yi yàlla teg na ko ci sama loxo Serigne Ba moo ne simaamul wara asri la dallaahi fii yeddi yi noskay ruuxu mbindeef yi yàlla teg na ko ci sama loxo mbaal googu nag moom la Cheikh Moussa wax ne yàlla teg na ko ci sama loxo yàlla teg ko ci nag xaar ba ñetteelu fanu koor mu ne ko nag lañ la waxoon yëkkati ko mooy lan mooy nga def li yonent yi nga fi wuutu doon def nga def ko te mooy woo jaamu yàlla yóbbu leen ci seen borom loolu mooy taxawaay ñetteelu fanu koor te ñetti fanu koor ci taal bi Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu kon mu def loo xam ne nii indiwut lu bees waxut lu bees feeñuwut lu bees waaye dafa yeesal rek Sëriñ Tuubaa defe noonu lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahu xarrahu inni ahmadu mu ne sama yéen man Sëriñ Tuubaa feeñ gi ma feeñ dara taxul lu dul beesal yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yokkut julli yokkut woor yokkut natt asaka yokkut dem Màkka yokkut sunna yokkut farata waaye nag yeesal na ko lam yeesaloon nag comme que moom moo sañee yeesal l'islam yoonam ba mu woote woon l'islam ba mu ràppeet dafa feeñalaat keneen muy Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu mu ñëw yeesalaat yoonu murit ba mu ñëwee moom wax na ko yonent bi Sëriñ Tuubaa moo yeesal